ñu ñëw ci nettali fukkeel bi ak ñaar. sëriñ bi xaada lahu law maxtaara lahu bi mu nekk koo Jolof am na bis mu ni bu genn gone yenn ci dëkk bi am ku nëbbu ak goneem fitar rax ci kawam siiw na. loolu yi dañuy fàttali lu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama waxoon tere naa leen julu muy dox ci gott. am ku ko def ca bis ba jaan nekkoon ca gottu ba dugg ca biiram mu faatu. yonante yi alayhim salaatu wasalaam ak sëriñ si leeral képp mooy li leen war ci nit ñi. la ca des nag moo di topp ak ñàkk a topp. ku topp jariñu lool ku toppul loru lool. ci lii lañuy gën a déggee la kenn ci nit yàlla ya daan wax dee leen topp ndigal tey bañ a topp am xel. nettali fukkeel bi ak ñett. sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mas naa wax fexe leen ba julli di yàq te bu ko dara yàq. siiw na. mel na ni màgg gi julli gën a màgg ci lislaam sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu da koy feeñal ci ay waxam lu bari. su ko defee nan lañuy fexe loolu mooy suñu ne allahu akbar ci ak nodd ñu daal di bàyyi lépp lu ñu nekkoon dem jàppi. bu ñu jàppee bañ a jëm ci lenn dem julli ji. waaye li fekk ñi ngi xaar lenn ginnaaw nodd gi duñu mën lii sëriñ bi wax wala alam. ñoo ci nettali fukkeel bi ak ñeent. sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu am na ku mu mas a wax kaay dem yori daara ja te boo demee bul wax lu bon bul def lu bon bañ a tooñ doy na gàllaaj. siiw na. kon da koy jàngal melaw jiite te moo di bañ a génne lenn lu baaxul ci say cër. su ko defee ñi yàlla subhaanahu wa taala namm ak gindiku ci ñoom dañu lay roy ci loolu. su ko defee itam li mu ko mujj a wax baax na lool ci kuy jiite ndax téeméeri nit yoo gis ñu daje xaritub yàlla ma nga ca ak noonub yàlla. te xaritub yàlla boo ko tooñee yàllaa koy fayul du fayu. noonub yàlla boo ko tooñee mooy fayul boppam. moo tax lii sëriñ bi wax xaada lahu law maxtaara lahu kenn mënu koo weesu.